Salam alaikum. Jigen rolam ci kaw souf mo upp dole bu goor lolou nun xam nañ ko wata dama don wax ni deug na sen discours yeb ci journée jigen ñeek mais buma sañon buñu poser sen problème ñu defé ko ni maw do waxon da def ni won ñuy dalé ci kaw di wacc ci lañu gëna gaaw gis yoon ñu ni ko lu mel nan muni hawa limuy wacc bokul ak adamu fuñ ko wacce da suñu boromay bañ mu jappé ko sang cétal lolu xam nga koku du xalat ko ci bar mu mom dafa la na deg jigen mom na melni mbaxane woyofa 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 melni mbaxane mu ñet lolu fu ko nit jabe ko ci bar ba farseur la lolu moy deg parce que gis doomu jambu nga jël ko rek comme mbaxane mbaxane lolu fu ko nit tek mbaxane rek kesse kesse lolu kay baxul sunu mam hawa tollu fa mu toll ci jigene ak tar ak bëgg bop yalla wacc ko ci continent bu nga xamni bu hostile la te moy end element yi tukkal ndox yi tukkal safara yi tukkal ngelew yi tukkal denga ta xamna ko yalla xamna ni lola fa ne metewul mu wacc ko parce que bëgg na mo xamni yalla rek fa nek lu moy li fi nek la ta ko roy suñu mam hawa deug deug rek nek jambar ba tan ko jigen ñu roy nak bu mu wacce sonna na lol setal fu mu joge ni mu bare sécurité ni mu baxé ñu wacce ko ci ndaysan planète bu nga xamné ay ay rek fa nek ay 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 waaw ci jaan yeek ci gaynde yeek ci ngelaw leek ci safara yeek yep waye mu muñ ko suñu borom ko orienté donté jangul géographie melna ni jang nako parce que wut na wuté wut ba dajé wat ak adam waye ci li joggé xamni responsabilité goor ak responsabilité jigen ben la té lako xamé ndaysan té lako xamé mu melni kon bu jigen ñi naté sen bop fofu rek dal di am solution way yi ma déggon ñu diko wax ëpp na wax sax parce que daf dul soti da fay nekk dawr ak tasalsul fay nekk dawr ak tasalsul la ngeen jang ci sen ibn hajj parce que théorie bu dul ak da fay nekk dawr ak tasalsul rek baxul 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 wa defé jigen ñi fofu nga len di nat ci choono ci sunu mam hawa wa len ci naté rek ñu xamni sen responsabilité ré bi ci dess moy li yonenti bi wax néna négu couple kër couple néna ñaari lal rek fa wara né lalu ku jigen gi bu soxla bopom bi lalu ku goor gi bu soxla bopom bi néna lal bu ko ñettel né iblis tay fanal waxul iblis deug deug waxe ba jëm bu ca fanal sa iblis le lolu moy ci nek lay ndessa bam ba jëm bu ca fanal sa boy ba xam iblis bir na ba lay jek def musiba ala wa xam nga lol nak moy problème yi way yi jigen ñi wax koku du problème ma jay sama kërëma def ko lima rahasal ko tankam ko la sante bur nga rahasal ko tank ñu ko mëss nga gis gor gu rahasal morom ba tank ko mëss gi ko sante be pa lolu arde la baxul ñu ko xana yow mom du japp lolu kenn du ko def